wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana huda bada mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi ñu ngi lay nuyu gën jaa tedd nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullah nuyoo boobu ak ziar bi ñu di jiital sunu xalifa général Seydina Aliou Cissé di ko ñaanal yàlla may ko wéru jëmm ak wéru xel pas-pasam ak yéeneem tool l'islam matala ko ci keppaar Cheikh Moussa ñu ànd ko di ziar mbooleem kilifa jataay bi mu jotaleel ko mbooleem kilifa gu nekk ci ëtt bi di ndokkeel mbokki taalibe yi di bëggee góor yàlla yi macha allah ñi nga xam ne ñoo tool liggéey ba mu yegg si fii di siyaare sëñ Xaadim ak yaaram bi mu bokkal plateau bi yoon micro central bi waaye di siyaare góor yàlla bi nga xam ne moo jógee ci jataay bi léegi ak waxtaan wu leer wi wax dëgg yàlla lim fi àddu ci leeral ko ci baatu laa ilaha illallah leeral ko ci lislaam leeral ko ci woote Cheikh Moussa ñëwaat wax lu gën a leer ci lim fi wax lu jafe lay doon waaye nag gannaaw ndigal la xañ na ci ndigal la ñuy dëgg rek muy caabi bi nga xam ne moo ñu ubbil wan ñu yoon ba li ñuy sàkk ci ñun yàlla nañ ci def lu faw ko njort yi barke Cheikh Moussa bi hurmatu laa ilaha illallah Cheikh Diomaye ñu ngi lay siyaare bu baax di ñaan yàlla sàmm la gën a dëgëral sa taxawaay ndax lii ku ko xool xam ne yitte la te ku ko xool ba mu yegg si fii nga xam ne kii tàllal lii samp ko fii nekkut doon nelaw ba mën a taxawal lii kon ñu ngi lay sant bu baax di am mbégte ci taxawaay bi ak liggéey bi waaye di sant góor yàlla yi nga xam ne ñoo àndoon ak yow démb ba tey na ngi gungale ci woote bi di sant mbooleem mbokki taalibe yi di wax ne jataay bii nag li tax Cheikh Diomaye woote ko bisub cant la waaye ku muy sant ki mata sant muy yàlla boromam waaye ki tax mu koy sant kan la ki tax mu mën a sant boromam ba bu ko santee yàlla nangu cant gi gërëm ko kooku sangam bala Cheikh Abdoulaye Sarr waaye kooku tamit li tax mu mën a am lool bu mën koo def ci moom Cheikh Moussa Cissé njàmmi borom daaru kon cala gu gàtt la waaye cala gu leer la Cheikh Moussa it ki ko defal loolu sëñ Touba la sëñ Touba ki ko defal la Rasulillahi la kon cala gi gàtt na jataayu waxtaan bi nag lii sabab bi mooy leeral jamono l'islam ndax nag am na nuñ ko jàppee te mu nekk lu tumaranke ñu war a leeral nit ñi li tax yàlla sàkk leen wàccee leen ci kaw suuf jox leen ñaari tànk ñu teg ko ci suuf mu jox leen ñaari loxo ñuy joow mu saxal bopp ci kaw monté wuñ leen chaîne du courant moo leen yóbbu ñuy dukkat di wër réew mi te kenn ku ci nekk sa poids lu mu oyof oyof ëpp saako ceeb te doo wax sama poids bi diisal na ma ki ko taaw kooku la ñu war a waxtaanee kooku mooy yàlla dafa nekk nag réew mi ñëpp jàpp nañ ne ñu ngi waxtaanee l'islam waaye taarix ak nettali waxi jàmbur dong la ñuy wax
dañ leen war a feeñal lan mooy lislaam képp koo xam ne xam nga ko am ko nga téye ko te fexe dund ko képp koo xam ne amoo ko nga dem sàkku ji ko fexe am ko ndax loolu mooy tax li tax yàlla wàccee la ci suuf yàlla wàcceewut benn jaam ci kaw suuf ngir rek mu xam yàlla mën koo jaamu te loolu mooy lislaam loolu nag waxtu wuñ teewee ci jataay doo ko wax mu wàcc éco bi mu wàññi ko tuuti loolu nag waxtu wuñ teewee ci jataay wala leeral loolu fa ñu delluwaat ginnaaw bàyyi loo xel nit ñi mbooleem yonent yi nga xam ne dañ fee mos a ñëw te wooteel yàlla lan mooy sababu yàlla yebal leen ñu xam li yonent yi tënku woon ñu natt ko ak ñun liñ yor jamono ba xam parce que yàlla tamit yebalul yonent ci aadama alayhi salaam ba ci yoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim leen yebalee mooy ñu jël lislaam def ko ci xoli jaam ñi mën a jaamu yàlla dañ ci bokkaale lii nag mboolem yonent yi woote nañ ko ñoom ñëpp ñoo bokk benn pas-pas parce que alquran moo nañu wa man yabtaqi xayra islaama diinan falan yaqbal minhu fil aaxirati min al-xaasiriin inna diina inda llaahi al islam kon yàlla moo ne diina ci man yàlla l'islam la képp koo xam ne ñëw nga del siwaat ci man te indiwoo ma l'islam ci way perte yi ngay bokk léegi ñu natt nag kon lan mooy l'islam ndax lii ñu ko jàppee ci biti muy ponk yi di feeñuwaay bi di saayir bi ba nga xam ne képp koo xam ne jëfoo ko ñu jàpp ne tënkuwoo ci lislaam ndax yonent Yàlla Iisaa noonu la ko defee woon ndax yonent Yàlla Muusaa noonu la ko defee woon ndax yonent Yàlla Ibrahima noonu la ko defee woon ndax yonent Yàlla Daawuda ak mbooleem yonent yi ba ñuy ab lim ndax noonu lañ ko defee woon kon dañu war a leeral lan mooy lislaam lislaam jooju nag moom la yàlla yebee woon aadama mu ñëw ñam tollool jamono mu woo leen ci lislaam ñu wuuju ko ci lislaam mu yeggal leen ci yàlla ñu jaamu yàlla te dañ ci bokkaale waaye charia bii nga xam ne moom la yónent yàlla Muhammad yor bokkul ak charia bi yónent yàlla aadama yoroon ndax yónent yàlla aadama charia am nekkoon na ñaar ñu bokk biir mën nañoo sëy waaye ndax tey jamono nangu na ko déedéet loolu charia boobu foofu fa la nit tolloon muy dox ba yegg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne mbooleem yonent yi yàlla lenn rek la leen joxoon muy lislaam duñ ci wuute parce que mooy li nga xam ne mooy delluwaat ci yàlla te moom rek lay fay kon pas-pas boobu mosuñ cee wuute yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne ñun moom lañ dajeel bi mu ñëwee loolu la tàllal jamono it mbooleem coono bu mu daj ci Makka ak mbooleem lu ko waay mën a wax lenn rek la woon mooy ñëw leen ñu bokk jaamu kenn ki nga xam ne moo ñu amal ameñu ndax fekkoon na it damay wax nit ñi mënuñoo ñàkk yàlla waaye dañ koo xamul nag ñàkk ngee xam nag moo tax nit di wut loo xam ne da koy doxale digganteem ak boromam yàgg na fi ndax xërëm yoon yowoon ca Màkka ñi ko sàkkoon teg ko xam nañ ne lii du yàlla waaye xamuñ seen borom nag loolu mooy sababu yi yonent Yàlla Ibrahim ba mu ñëwee fekk waajuram ak buur bañ nekkaloon xam nañ ne yàlla am na parce que xam nañ indiwuñ fi seen bopp te duñ fi jëlee seen bopp waajuram moo doon yett yàlla yi di ko jox mu koy jaay ca marché ba waaye bis jot bi ko leeru yàlla feeñoo mu bëgg a màng mbooleem yi bokkam ak mbooleem ñooñ jamono am ci ndigal war leen delloo ci yàlla bi mu leen wéddaloo dañoo jàmmarloog moom waaye keroog ba mu ñëwee ñu fekk yàlla ju mag ji mu jël sémmiñ bi toj ko toj yàlla yépp jël sémmiñ wékkal ko ki ne mooy yàlla ju mag ji ñu ñëw ne ko lii kon moo ko def mu ne laaj leen ko seen yàlla ji ñu ne ko moom mënta wax mu ne leen waa kon yàlla ju mënta wax kay xam ngeen ne du yàlla kon loolu dafa am lu muy jàngale rek maanaam nit ñi ala kulli haal heure bu ne ñu wut yàlla di ko wër waaye ñàkk ngee xam nag mooy tax waaye yiitaan nag dinañ ko wër fi ñuy bëgg mu feeñoo leen ak fi yàlla dogal mu feeñoo leen fa du doon benn mooy sababu wedd gi démb ñi ko doon def ci Màkka
doon nañ ko wër am na famille yoo xam ne su fekkoon feeñ na ci amaana duñ ko weddi waaye yàlla nag moom mbiram wurus la ci mbalit du ko nee koy for loolee nag mooy li nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad woote bi mu fi nekkee bi mu amee 40 ans ba bi muy am 63 ans muy diiru 23 ans donte nag laata muy am 40 ans nekkoon na koo xam ne yor na jikko yu rafet bañ ne mooy Muhammad al Amin waaye am na loo xam ne nag amagu ko da tax lii tax muy gën ci mbindéef li tax muy yaa Rasuulillaahi bi mu wooteegul kalimatu laa ilaaha illallaah loolu amagu ko loolee nag ca la defaree mbooleem ku ko wuyu si ndax bi mu ko wooteegul donte baax na waaye Seydina Omar nangulu ko de bi mu ko wooteegul donte baax na Seydina Babacar nangulu ko de ak mbooleem saaba yi buñ limee duñ matal waaye mbooleem ñi ànd ak moom bi mu wooteegul leerul lislaam nanguluñ ko kon ci liñ ko nangulee mooy baat bi nga xam ne yaaram bi mu ngi koy wax bi mu ko dikkalee li mu wax ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum an laa na'buda illallaah wa laa nushrika bihi shay'an mooy benn baat bi nga xam ne mooy génne nit ci bokkaale te yàlla nee na bàkkaar bu ne mën naa koo bale bokkul ak danaa ko bale mën na ko waaye mën na koo bañ a def kon gannaaw mën na koo bañ a nañ fexe ba buñ ko def waaye bàkkaaru bokkaale daf cee dogu ne du mu ko def te yonent Yàlla Muhammad nee na baat bii mooy génne nit ci bokkaale képp koo xam ne xamoo secret bi wala wutoo ko mënoo génn ci bokkaale kon baat boobu moom lañ war a waxtaanee ci jataay bi ñëpp ñu ngi koy wax nag waaye ñi ko xam ñu néew la am na ñoo xam ne sax ndax nangu nañ xam gi am na ñoo xam ne boo waxee ñu ne laa ilaaha illallaah kese moo tax yaaram bi mu ngi koy wax ci biir waxtaanam ci laa ilaaha illallaah nee na ñaari yoon la ñëw ci alquran benn bi yàlla julliti la ciy waxal benn bi yàlla yéeféer yi la ciy waxal bi mu ciy wax ak yéeféer yi li mu leen wax waxtu wuñ ko waxee ñuy rëy rëylu waaw maanaam dina am koo xam ne daf naan jullit la sax waaye bu laay laay jógee day rëy rëylu te nee na jullit la ndax soo ko yëkkatee da koy xeeb danaan laay kese ndax soo ko yëkkatee da lay xool bët na yow da ngaa dof ndax soo ko ci wooyee am na rëyuk taxaw lu ne nag sañ mën na koo yëkkati nit ñi rusuñoo yëkkati seen baat di wéy seen morom ndax lan mu làmb poos joxe nit ñi rusuñoo yëkkati seen baat di weerante ci seen morom muy mbërum làmb wala fubalkat waaye rëy nañoo taxaw ñoom takk seen digg yëkkati laa ilaaha tudd seen tiiru borom kon rëy rëylu boobu muy wax ci yéeféer yi am nañu tuddee seen bopp jullit te ñu ngi ci rëy rëylu googu moo tax baat boobu lañu war a waxtaanee moo ñu takkee te baat boobu moom la yàlla wax ne kàllaam yi mooy sama wax waaye wax am naa huwa maay moom la yoon ci yàlla Muhammad woote ci Màkka te moom la yàlla alxuraan ci téere bi li muy rëy rëy yàlla xamloo ko askanam xamloo ko juddam xamloo ko dëkkam lenn rek la ko xamloo mooy kalimatu laa ilaaha illallaah kon baat boobu dañ koy xam tuur la lu am tuur am na jëmm moo tax Cheikh Moussa ne moom laa woote ku yokk yaa yokk ku wàññi yaa wàññi soo xoolee yoon ci yàlla Muhammad ak xare yim xare yëpp du ci alal du ci askan waaye lenn rek la bëggoon nit ñi seede ko mooy baatu laa ilaaha illallaah kon dafa yell waxtu wuñ tegee ci jataay ñu leeral nit ñi dafa yell ndax baat bi damay wax li ñuy wax dum njàng waaye waarit la boo xam day tukkee ci yàlla waxtu wu jógee su kàddu jógee wala leneen rek day interrompre waarit bi parce que du loo moom luñ lay yor la moo tax waxtu wu jógee jógaat rek day dagg pays bi day tëju kon ñu teewlu ko ngir jamono ñi toog di déglu ñi ci jot xañ na ñooñu tax di wax sax waaye du ñoom ndax ñi ci jot mënoon nañoo toog dund ko waaye ñi ci jotagul nag lañ bëgg a yëkkati kàddu bañ xam ki leen fi indi ak li tax mu indi leen fi ndax loolu nag moom la yoon ci yàlla Muhammad woote woon moom la gaa yu baax yi donn saaba yi biñ koy donn liñ doon def jàlle la woote lislaam rek la woon mbooleem gaa yu baax yi commencé Cheikh Abdou Khadir Jilani jaar Cheikh naa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yegg ci Serigne Touba ba yegg ci tey Cheikh Moussa tey dañ ñëw di beesal comme na ko sang ba beesaloon démb
damay wax l'islam da ngay dégg ku naan la ba mu sosoo ca Màkka déedéet l'islam cosaanawu ca Màkka ca alastu bi rabbikum la woon bi yàlla jalee ruu yi fala sante ñi nangu ñu def ci ñoom l'islam buñ ñëwee fii dañuy war a seedewaat rek kàddu démb googu kon loolee dafa mat ñu bàyyi ko xel xam ne bépp yonent bu ñëw jamono da ngaa beesal l'islam nekkul da nga koo sos moo tax l'islam ba mu sosaa ca Màkka loolu kàddu bu dëng la waaye bañ ko beesalee ca Màkka moo tax yónni ci Yàlla Muhammad dafa fekk parce que nee nañ lu ñu wax ci maam Ibrahim moom mos sa nekk kuy jaamu mos sa jaamu xërëm kon kay l'islam yàgg na fi yonent bi ñu ne maam Ibrahim mooy maamam ñu ne deretam mos sa jaar ci koo xam ne yéeféer la kon kay luñ nekkoon ci l'islam lañ nekkoon l'islam boobu moom lañ war a waxtaanee moom lañ war a leeral jamono waxtu wuñ ci yegg see nag l'islam boobu moom lañ war a waxtaanee moom lañ war a leeral jamono waxtu wuñ koy waxtaanee nag dinañ delluwaat ginnaaw dem ci yonent yi ndax lan dañ ne ci xeetu yonent ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ bokk moo tax faw ñu fàttaliwaat nit ñi li nga xam ne yonent moom la fi indi ci diiru 23 ans alxuraan wàcc ci moom aay bi njëkk a wàcc di iqra ñu ne jàngal la jàngal lan sa tuuru borom Cheikh Moussa mi dégg dafa ne iqra tuddul jàngal iqra tuddal la lan lay tudd mu ne bi ismi rabbika kon ku jàng ku ne tuur ngay xam li ci téere bi yëpp ay tuur la waaye boo demee ba ci biir saar bi yàlla na kay wax naa iqra jàngal mu ne déedéet iqra xamal wa rabbuka sa borom kon fii dañuy tudd ku tudd tuur rek ngay xam waaye ku xam jëmm ngay xam moo tax iqra ji tuddal sa tuuru borom kuñ ne lan mooy tuuru yàlla nag lan ngay wax moo tax tuur woowu saa su ne moom la ñuy waxtaanee suñ ko toppee ci yonent yi nag ak saaba yi ba daj góor yàlla yi suñ yegsee suñ Afrique occidentale bii ñan la ñuy feeñal ne ñoo fi indi woote boobu te yonent bi dafa nañu woon alxulamaa warasu anbiyaa yi wiraasa bi nga xam ne moom la ñuy doon yonent bi nag saa su ne dañ ko war a fàddali loolu la Cheikh naa Cheikh Ahmad Tidiane doon ci yonent bi beesal ko ba tey ay Tidiane am fi loolu la Cheikh Abdou Khadir Jeylaani doon ci yonent bi beesal ko ba tey ay xaadir am fi loolu la sëñ Touba beesal bërki démb ne fekk naa l'islam gàddaay jublu sow jant nekkeet di jooy fépp la ne mel ni làmbaay danaa beesal l'islam diggante Touba ak Njaareem comme naka sang ba beesaloon diggante Makka ak Madina xaddu damm sagar du xeeñ saa su ne may wax ma ne sëñ Touba beesal na l'islam ba ñëpp xam ne beesal na l'islam waaye mbooleem ponk yi fi yonent bàyyi yokku ci ndax sañu ko am na ci boo xam ne jotu koo jëfee kon l'islam fu muy rab yawma laa yanfa'u maalun wala bannoon ila man atalla bi qalbin salimin kon l'islam ci xol lay rab xol nag dañ ko war a raxas beesal ko te ndox jotiwu fa luñ koy raxasee dafa am loo xam ne bu ko nit bëggee raxas ci yaramam ndox lay wuti bu ko bëggee raxas ci yére ndox lay wuti waaye xol moom xam ne day tilim lu ko war a laabal moo tax yaram day set xol day laab ruu day sell yaram day set ndox a koy setal xol day laab leeru yàlla koy laabal ruu it day sell tawhid a koy sellal moo tax lii nag jamono ñëpp wuy ji nañ tarixa yi tarixa lan la aw yoon la Sëñ Tuubaa yàgg na fi waajuram nekk fi nekk nitul islam te wootewut waaye bi mu wootee lii ndax Xaalima Jaxate Kala àndut ak moom bu fekkoon lu ñuy jàng téere la du ko ci roy ndax bind na ay téere waajuram Maam Mor Anta Sali dafa jàngoon ba nekk xaali di àtte kon Sëñ Tuubaa bu ñëwee dagg yoonu murit ne minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi ci yàlla jóge ci yàllaay dellu ànd ak képp ku na ma dem ci yàlla nañ xool Sëñ Tuubaa lu mu woote te fekk na mu yoroon fi daara yoo xam ne dañuy jàng ba mbooleem luy ñuul ci këyit ñu xam ko kon su ñëwee di beesal lan moo ràpp l'islam ràpputoon ci yëngatu yi waaye ci xoli jaam ñi la wàccoon ci xoli jaam ñi la ràppoon foofu nag sëriñ bu mat sëriñ rek moo ko mën a beesal loolu mooy rôlu tariqa kon bu ñuy waxtaanee l'islam ci Sénégal te xam ne tariqa yi séddoon nañ nit ñi waaye ndax sédd nañ leen nag waaw séddoon nañ nit ñi waaye bu koo séddoo nag da nga ko war a sédd Cheikh Moussa di sédd nañu ñun Sëñ Tuubaa ñi jamono wantee nag moom sédd na leen
waaye lu mu doon séddale nag moo tax Cheikh Rafal dañ doon wax da doon wër sëriñ dafa ne génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul wut sëriñ bu yegg ci yàlla te mën a yeggale yaaram baa ngi koy wax su fekkoon dafa ñëw nekkut koo xam ne dafa nekk jaayil dinañ wax ne jaayil la moo tax murid yi war nañoo def ndànk dañuy jàppee Cheikh Rafal jaayil wala ku jàngut dama ne Jazbul Murid jaayil du ko bind mboolem murid nag duñ ko jàng waaye du téere jaayil de sëñ Touba Cheikh Rafal moo bënd Jazbul Murid moo tax mooy jës bu nit ñi ñu namm buñ namee ci kan la ñuy dem sëñ Touba mooy jës bu xol yi moo tax kii dafa bind Jazbul Murid kii bind Jazbul Xulub moo tax kii mooy jës bu gaay ñu namm waaye kii mooy jës bu xol yi ngir yóbbu leen ci yàlla kon Cheikh Rafal dafa ne génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul wut sëriñ bu yegg ci yàlla te mën a yeggale wallaay mënuñoo ànd bu sikat si jóg doo xam li ngay wax génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul wut sëriñ bu yegg ci yàlla te mën a yeggale kon moom bi muy génn xam ne li muy wuti moo tax damay wax seeti wu toll Ahmadou Bamba waaye sëriñ Touba la doon seet dafa fekk sëriñ Touba fenk ci jëmmi Muhammadu Bamba sëriñu texe la doon wër texe alxuraan wax na ko lu yàgg te sëñ Touba ñëwut jamono bindut téere bi nga xam ne ci lay wax Touba li abdil muridin ndax alxuraan moo ñu njëkk a wax la sina amanu wa amiloo saalihaat bi sikrillaay ala bi sikrillaay tan mooy nal xulóob ala sina amanu wa amiloo saalihaat Touba la musnul mahab moo tax texe bi mu fenkee ci jëm Mouhamadou Bamba Cheikh Rafal wër na fanweeri góor ak nangam kon bu fekkoon sëriñ rek lay wër te ñooñ lay yem waaye sëriñ sam jaar yegguñ ci yàlla mënuñoo yeggale moo tax jàpp sëriñ bàyyi ko dëgg la waaw tey jii nag lañ jàpp ne bu waxtu boo nekkee ci sëriñ soo ko bàyyee ñu ne àdduna bu tukki la déedéet sëriñ baatu wolof la mooy kii saye njëriñ boo demee ci arab dañ ne sëriñ ci baatu siraaj la génnee siraajal munira kon siraaj mooy lampe bi leeral waaw boo ànd ak sëriñ nag fukki at ñaar fukki at te mun laa leeral fi nga jëm noo war a def ba ko nit ñi ci yàlla lañ ko nangu waaye nanguwoon ko ci àdduna kenn ku ci jóg di wuuti mbir ci wàllu àdduna bu dee métier la wala ay araf la wala loo am la su ngeen àndee ren ba doon te gisoo ko ba ko seeti morom kon Cheikh Rafal lii la doon def mbooleem sëriñ boo xam ne mos naa sukk ci yow dina liggéeyal la ba nga xam ne kii am na lu ko tax a jóg ku am njëriñ la ku am fulla la ku am fayda la ku bëgg lu baax la waaye nag waxtu wu la liggéeyee nag bis day jot mu sukk sa kanam laaj leen li ko tax a jóg soo koy tegtalaat li mu fi indi dama ne kër boo ci demee yóbbu sëriñ def fa fukki fan di ñibbiwaat ñu jox la sëriñ bu fekkoon nag fay wuti ndoll la xam nga ndoll am ndax la nga yóbbuwoon lañ la joxaat mooy boo àkkee sëriñ ne ko yàllaa ma tax a jóg mun la dellu deel julli deel woor demal màkka fonkal say ñaari waajur dafa yeb say waajur rek waaye loolu fekk nga say waajur di ko def loolu nga yóbbaale di yow jàng nga ba dañ ci réer mën nga julli mën nga woor soo amoon paas màkka di nga dem sëriñ bi du ko yëg ndax soo demee loolu la war a delloowaat déedéet sëñ Tuubaa def toon noonu dama ne ñoom sëñ Mbàkke Buso ñoom sëñ Ama Jaw Faxa ñoom sëñ Ndaam Abdourahmane Lo dañoo jàng ba dañ ci réer luy ñuut ay doomi sëñ Tuubaa sëñ Ndaam moo leen jàngal hakka saa kon loolu mën nañ ko xam nañ ko kon biñ ñëwee ci sëñ Tuubaa delloowu leen ci loolu Cheikh Rafal bi mu ñëwee jaayante ak sëñ Tuubaa da koo tegtal mu ne ko ku dul yow maa la ci man keroog bi jaayante bi leeree la yoonu murit taxaw sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne jàng ak jàngale moo la indi ci sama kër gii lagal dem ci réew mi jàngukaay yi bari na waaye képp koo xam ne sama yitte mooy sa yitte keroog la xàll yoonu murit waa damay wax ñëpp ñi nga xam ne ñu nga woon ca daara ja te jàng yitteel leen te ba sëñ Tuubaa waxee loolu ñu bàyyi sëñ Tuubaa dem ku ngeen ci xam ah dootu leen ci xam kenn ba pencum yàlla waa ñi nanga woon a ànd ak moom ngir yàlla ku leen ci ump Cheikh Rafal ci la bokk sëñ Adama Gueye ci la bokk waxuma ñoom waaye seen sët sëtaat ba pencum yàlla da nga leen di xam jaayante boobu mooy lislaam
mooy jaayante bi gaa yi jaayante woon yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ca Makka inna la siina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim ñi jaayanteeg yow bu ngeen tegee seen loxo sama loxo féete ci kaw ana loxo bi yàlla boobu lii moo tax nit di bàyyi ndeyam bàyyi baayam bàyyi sëriñ bi ko jàngal ay arab wuti sëriñu tariqa moo tax problème bi ci tariqa yi la nekk faw ñu waxtaanee ko damay wax policier bi buñ ko tegee ci feu bi du créer embouteillage moo ko fa tax a taxaw dañ ne ko débloquer circulation bi su mënta débloquer circulation bi nag dañuy ñëw wax ko ne ko mënoo débloquer circulation bi su bañee ñu dégradé ko loolu mooy parce que loolu ko fi bàyyi sëriñu jamono lii tax ñu noonoo waa kër Cheikh Moussa xëccëw ñoo ñoom alal xëccëw ñoo ñoom ay jongama xëccëw ñoo ñoom daray àdduna lenn lañ wax Cheikh Moussa sëriñ si dañuy yeetal Cheikh Moussa di yeete kuy yeetal ak buñ dajee coow bari ndax dafa ñëw ne guerre gi sëriñ si wax ndax taalibe dinaa ko gajji loolu moo indi problème sëñ tubaab bi mu fi nekkee jamono bi ko tubaab bi di jël di yóbbu dama ne tubaab bi ak sëñ tubaab bokkuñ yoon yitteelu ko su tubaab bi ñu doon xëccoo adduna la bokkaloon affaire moo tax buur yëpp moo leen sàkkal pexe waaye nag buur yi biñ fi nekkee woote mbooloo sëñ tubaab ñëw woote yàlla mbooloo yi fàqe ci ñoom ñëw wuy sëñ tubaab dañu jàpp ne kii mbooloo lay wut ay jullit ni moom ñoo ko kalaameeg tubaab bi waaye liñ bëggoon ak li sëñ tubaab bëgg bokkul nag moo tax may wax jamono di nga dégg koo xam ne fi lay nekk ñaari bayit lay mokkal mën a bind ñetti wayu arab di weddi sëñ tubaab moo tax ma ne ku ko weddi ko bon nga ndax lim daj ci lislaam kan moo ko daj lim daj ci lislaam ndax ñii tey di ko weddi di ko dingat ndax lislaam jaral na leen loolu kon kooku loolu mu liggéey ba def diiru 33 ans mu nekk ko ci ay loxo te mos sa yokkat mos sa dellu ginnaaw ba xëy ndam am kookee loolu mu beesaloon faw am ku ko ñëw yeesal ndax it nag wax ju rëy la wax dafa ne li fi yónent ci yàlla Muhammad bàyyi woon moom laay beesal sëñ Tuubaa Cheikh Moussa ñëw ne yoonu murid du maa ko sos waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos kon mbooleem mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ku ci ànd ak moom ba mu defar la ba nga pare dalay sanciloo daaru parce que def na ci yow dara moo tax waxtu la sanciloo daaru def ci yow dara ku ñëw nga mën a def ci moom dara moo tax daaru yi ngay dégg ci réew mi li ñuy bari bari gannaaw bi sëñ Tuubaa taxawee ba wooteem bi lañ sanc daaru yi kon loolee nag nga xam ne moo sos yoonu murid du moo koy tas loolee sanc yoonu murid du loolee moo koy tas loolu dafa war saa su ne ñu tàllal ko képp ku ko am xam nga fi nga ko amee nga fonk ko te fexe dundal ko képp ku ko amul nag yaa xam sëriñ moo boo mën a àndal waaye naxaate la lii la Cheikh Moussa ñëw di leeral moo tax ñun ak ñooñ jamono amuñ jafe-jafe amuñ problème waaye dañ leen ñëw ne diggante taalibe ak sëriñ yàlla moo ci dox soo ko xamee xamal ko soo ko xamul nag dama ne sëriñ bi maqaama sëriñ Touba la toogee taalibe bi maqaama Cheikh Rafal la toogee Cheikh Rafal dafa laajoon sëriñ Touba waaye sëriñu jamono tey nag nangu nañ ku leen liggéeyal nangu nañ ko jur ñoom tuddee leen ko nangu nañ ku leen jox addiya waaye nanguñ ku leen laaj moo tax da ngay ñëw ci kër gi mën nga fay dem nangami fan boo ñëwee ñu la sëriñ bi fatu na man leen sëriñ bi dafa fatu taalibe bi dafa fatt problème amul taalibe bi fatta ko tax a ñëw ci sëriñ bi heure bu ñëwee ñu ne sëriñ bi fatu na sëriñ boo xam ne du wax alxuraan ay wax la alxuraan du bind ay wax la rek nit ñee amee araf bind ko ci gémmiñ yonent bi doon génne moom mënta bind mënta liir sëñ Tuubaa lii mu bind ñu naan 7 tonnes 500 la ay wax la kon sëriñ bu fi nekk ñu naan la moom dafa néew dafa xamul li muy wax waaye dafa war a wax nag ak tariqa boo mën a nekk nag bu dee jullit nga da ngaa war a yoon ci almamet ci wax ndax kat moo wax bañ bind téere bi xaddiis yi li muy bari bari yonent bi yu ci at moo ko wax sëñ Tuubaa xasidaam yi ay kàddu la moo ko wax kon sëriñ bu xamee dafa war a wax ñàkk xam-xam nag dina tax nit gàtt làmmeñ baax na de waaye sëriñ boo xam ne nit ñi dañoo bàyyi seen ndey bàyyi seen baay bàyyi seen bopp ñëw jaayanteeg yow lan mooy jaayante bi mooy ki ñu fi indi te amal ñu te amee ñu kooku lañ bëgg nga delloo ñu dama ne kooku da ngaa war a wax ak moom sëñ Tuubaa dafa ne bu nit ñëwee ci yow bàyyi boppam bàyyi bokkam ne la yàlla ma tax a jóg nee na bum xamat ci yow loo gën a bëgg lu dul yàlla balaa ngaa lekk wala nga naan wala nga nelaw nag ci yóbbu ci yàlla ba mu yëg
nga xamal ko ne ko toolu yàlla baa ngi nii mu dem jaamu ji yàlla nga dem jaamu ji yàlla lii la Cheikh Moussa Cissé ñëw di leeral dafa ne jàpp naa ci mbincum Serigne Touba ba yegg ci yàlla mën caa yeggaleeb jaam ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp naa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko dama ne bi ñu yegg see gajak yëg nañ gajak ku yegg ci yàlla yëg ko lii mooy li tumaranke te damay wax nit ñi réew mi muy murit muy tiijaan muy xaadr muy laayeen muy ibaadu rahman kenn amul lay ndax góor yàlla yi mbooleem tarixa boo bokk kër Cheikh Moussa dafa universel ndax lan mbooleem kër yi may wax soo diggee am na koo xam ne fa la nekkoon Cheikh Moussa jàpp na ko yóbbu ko ci yàlla kon lay amul jàpp na ay chrétien yóbbu leen ci yàlla jàpp na ay athée yóbbu leen ci yàlla jàpp na ay murid yóbbu leen ci yàlla parce que li Cheikh Moussa woote moo lay def dëgg-dëgg jullit te looloo tax yàlla sàkkuñu moo tax coow li bari na waaye bi mu fi nekkee moom dong la woon mu tàllal woote bi mbooleem damay wax ay jamono sérif yi ñoo daan ñëw ne ay sëtu yonante bi leen di wër dajale addiya ci àll bi loolu bi sëñ Tuubaa defaree mag ñi ñoo ko fi dindi parce que foofu dem ñu laaj la xam-xam loo xamut dootoo ñemee jaar foofa waaye Cheikh Moussa moo ko dindi ci ñi ko doon defit ci réew mi ndax foo dem fekk fa taalibe Cheikh Moussa mu laaj la yàlla dañ koy xam su fekkoon xam ko mënta ne duna temps foo ni xam la en temps bu doon yi fa añ lam temps foo nii fa kay fa temps bu doon yi xam leen ma balaa ngeen maa jaamu su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo yàlla moo ne koo xamul mënoo koo jaamu yàlla lum ne mënoo ko kenn mënu ko foofu la Cheikh Moussa dëgg ne julli du jaamu yàlla koor du jaamu yàlla natt asaka du jaamu yàlla waaye su waxtu wu jotee rek mu jëmmal ko parce que moom jaamab yàlla la li lay def jaamab yàlla nit mooy jaamu yàlla julli lu ñuy jaamoo yàlla la du jaamab yàlla waaye lu ñuy jaamoo yàlla la kan moo koy def yow jaamab yàlla bi ba mu ko waxee ci mbooloo ñam ko waxal ay borom xam-xam lañ dañoo jóg rek dem Cheikh Moussa ne xam naa li leen tax a dem li ma wax a tax waaye da ngeen ma waroon a laaj man lu ma wax damaa dëgg barab waaye li ma wax sax nag waxuma ko yàlla moo ne soo ma xamul mënoo maa jaamu xamoo yàlla ngay julli foo teg sa julli gi foo ko teg kenn de ci yàlla lañ ko nangu de waaye ku ci am pàkk de wuti maçon lu tax du xam-xam lu tax ku ci am gestionnaire wuti tailleur xanaa du xam-xam lu tax yàlla ne su ngeen ma xamul di ngeen ma mën a jaamu ñu ne dinañ ko jaamu duñ la xam xanaa dañu dëggalante bopp ak moom te yàlla lu mu ne mënoo ko kenn mënu ko laa wax yàllaa ko wax te lu ne fexe nañ ko ba xam ko te lu ne waxuma xam ma te yàlla moom kenn la nit ñi ñàkk nañ ngor ba yàlla mii seen borom defal la nii ngay dukkat di wër réew mi su tàngee nga xam ne dafa tàng su seddee nga xam ne dafa sedd su safee xorom nga xam dafa saf xorom su safee kaane nga xam dafa saf kaane mbooleem cafka yi di dégg di xàmmee galan yi ngay dégg di ko ràññee di dégg di xàmmee lii lu baax la di gis sensation yooyu waaye ñàkk nañ ngor ba tey ji seen borom boobu dañ koy bokkaale waaye may wax seen xaj yi ci kër gi sax xam nañ seen borom nit day yar xaj ci dëkk yi ba xaj bi du jaawale boromam ak kenn te ñoo bokk borom rek ñoom ñaar yaaram bi wax na ko sànq nee na li ñuy def suñu borom nanguwuñ suñu soxna yi def ñu ko doom ji da nga koy bind defoo ci moom pepp karaw defoo ci moom wex te am na loo xam ne bu ci wuuteeg yow maanaam maqaama bi sax li gën a gàtt waxuma sax ci wàllu àdduna waaye day jóg dégg Seex Jomaay di woote yàlla mu sol daalam ne day wuti yàlla nga ne ko yow ma da nga ma bëgg a fontoo te gis nga kim jóg yàgg moom a ci bokk yam da nga ko war a wuti soo ko wuti nag su koy wuti mandul ci moom yàlla moo ñu tegtal ne nañ topp yoonu ki ñuy delloo ci moom nday ak baay nag su fekkee juddu nga ñu mën laa delloo ci yàlla kon am nga waajur am nga sëriñ waaye suñ ko mënul nag soo majeure da nga war a dëpp dellu ci yàlla parce que fafiroo ilallah yàlla moo ne nañ dëpp dellu ci moom waaye bu ñu la dëppal dellu ci yàlla penku ngay dem wala sow ci kaw ngay dem wala ci suuf nga jëm nday jor nga jëm wala càmmooñ te yàlla neen nañ dëpp ci moom fooy dem yaa aytuha nafsu mutmaina irji' ila rabbiki radiyatan mardiyatan fa dëkkuli fin baadi wa dëkkuli jannati moo tax damay wax yàlla nit ñi soo leen wooyee ajana lañ leen di naxee ajana xam nga nu mel mu ngi mel ni sa doom ji nga bëgg a yónni rek di ko naxee tàngal ku mat ci yàlla kenn dootu la naxee ajana parce que dootoo jaamu yàlla ngir ajana da ngay jaamu yàlla ngir yàlla sëñ Tuubaa dafa ne
gaa yu baax yi bi ñu jógee jëm ci yàlla njëlbeen gi ragal bàkkaar moo leen tax di jaamu yàlla waaye suñu yeggee ci yàlla ijlaalu jalaalaati màggal màggu yàlla gi màggu yàlla koo gis dootoo ko jaamu gi intérêt moo tax ma ne jaamu yàlla ngir ajjana la jaamu yàlla ngir ajjana mooy yor sa doom di ko naxee tàngal waaye gannaaw nit ñi dañoo bëgg teraanga moo tax saa su ne ñu am lu ñu leen naxee dem na ba tey xeeti tuur yi xeeti xibaadaat yi kenn ku koy jëf te yàlla tax amul fanaaneel naafale boo ko fanaanee da nga am xaalis waa ji dagg nelawam yi Cheikh Diomaye ngi woote yàlla la woote tund wi kenn waru fi woon des li mu woote moo gën ci li ñuy woote ab woykat donc bu taxawee fisel woote dégg nga maam tund bi yëpp ay dem te dañuy dagg billet safara la safara day jaay te gars yi dañuy jënd billet ajana day maye te booy wa gars yi da nga leen neexal sax ñu bañ xoolal lii ajana juy maye la mu togg ay bernde di woon nit ñi di leen neexal pour ñu ñëw déglu kàddu yàlla mu jox leen ci teranga waaye dañuy lànk parce que ñu ngi seet parti Cheikh Moussa li tax mu raw sëriñu jamono dafa ñëw màng ay ñoñam ngir ñu jaamu yàlla te yàlla tax dama ne yàlla tax rek lay fay lu mu taxut soxlawu ko te loolu tawhid rek kay tax nga mën koo am demal ci internet bi mbooleem jamono woote yi bari na damay maye tur sàngam loo moom ngay maye damay maye secret sàngam secret bi xamoo fu mu ne ñun secret bu ñu am doy na te mooy sirru laa ilaha illallah sëñ Tuubaa bi muy jàngale li gën ci xam-xamu tawhid la joxoñoon te Cheikh Moussa nee nañu tawhid laa joxe tawhid laa joxe na ngeen ko dekk seen bëñ bu buddi bi muy woote li gën ci xam-xam dafa ne wa afdalul ulumi bi itlaaqi tawhidu rabbina ala tifaaqi wa bada tafsiru lil qur'ani suma hadisum xaaloo daymaani moo tax nga dégg murid yi sama mbokki murid yi taa ñu ne sëñ Tuubaa dafa tere fi ku firi alquran déedéet li gën la ca topp sëñ Tuubaa di ko tere waaye dafa tere ku xamul yàlla di firi alquran ndax nee nañ la Seydina Ali nee na tomb baa gi mën na cee bind lu sëf juróom-ñaar fukki gëlëm tomb baa gi waaye tomb baa gi mooy alquran ci la lépp bàyyee ko waaw waaye gannaaw xamoo ko nag yow nga ñëw ci aaya bi dal ci at bopp saar bi ne alif lam mim ñu la alif lam mim lu muy tekk nga ne walaa ahlam bil muraadi Cheikh Moussa ne la déedéet walaa ahlam bil muraadi du piri téere bi yàlla lettre la boo xam ne moo ñu ko jox te ñun te li ci nekk pour ñun la nga mën a firi xul wallaahu mën a firi xat samia mën a firi yaasin mën a firi tànn alif lam mim ne walaa ahlam bil muraadi Cheikh Moussa ne la déedéet du piri moo tax duñ la ko firi dañ la koy xamal moo tax bi ñu ko firee ca Gàmbi ca jataay ba ay boromi xam-xam fa nekkoon waaye dégg nga góor gi li mu ko wax sama nijaay xanaa sama baay Serigne Touba moo la firi alquran mu ne ko déedéet de waaye ci kanam laay yëg ba wax lu leen yëg mu ne ko alif mooy lii jógee ci yàlla liifuk Allahu la ko wax laam gi laamuk Seydina Jibril la mim gi miimuk yoon ci yàlla Mohamed la mu ne ko liif lii jógee ci yàlla laam jaar Seydina Jibril miim wàcc Mohamed saalikal kitaab loolu mooy téere bi laaraay ba sikk nekku ci xuddaan njub la ana njub gi li jógee ci yàlla kuñ ko laal lan ngay wax ana Seydina Jibril miim jaar anamu Cheikh Moussa xamal nañu lii moo tumaranke ci jamono moo tax waxtu wu ci gaa yi demee dootuñu yër di wax waaye dañuy yëg di wax ca pays ba lañ leen di yëgalee lii nag moom la nit xamee ci war a nit xamee ci tarixa bu mën a doon tarixa da ngay dem ba mën jàng ba dëj ci réer dem seet sëriñ boo xam ne mën nga koo gën a jàng sa waajur mën na koo gën a jàng kon soo ca yeggee ndax am njàng tax dama ne kër li ko sanc tasu ko yoonu murid àgg ci yàllaa ko sanc dañ ne Cheikh Rafal dafa topp tànk bi yàlla waaye xam nga ne bu ma lay seet gis sab tànk doo ma raw gisutoon yàlla fu mu ne ba muy topp tànk bi waaye dañ ne ko tànk bi nga topp jëmm ji mu sopp soo ci yeggee mu wan la yàlla mu ne ko topp naa tànk ba mu soog sa jëmm ji wër naa kër gi juróom-ñaar yoo gisuma fu tànk bi wan ma yàlla war nga woon fu tànk bi génne yàlla rek a ma yitteel waaye lii ndax jamono duñ ko laaj seen sëriñu tey boo leen laajee ñu ne sëñ Touba sëñ Mbàkke Bousso ko liggéeyaloon ak Cheikh Issa Diène ak maam Cheikh Rahane Fall seen fay denc ko ba ëllëg da leen koo jox jantub démb du wol póotum tey ku ci feebar ñoo la xaaral médecin bi dee daaw ndax di ko nangu ah parce que du dellusiwaat di faj
sëñ Tuubaa ñi jamonowante moom la leen waroon defal na ko sëriñu jamono ñoom lañ jamonowanteel ñoom lañ tuddee doom yi ñoom lañ bayal tool yi ñoom lañ jox addiya lañ leen laaj yàlla suñ ko xamee xamal ñu ko suñ ko xamul nag buñ ne yàlla kenn du ko xam de wala kenn du ko ñoom ñoo ko xamle waaye ñun yàlla la ñuy xamle laa wax Cheikh Moussa dafa ne damay wane yàlla tuur wi jëmm ji ak maqaama bi yii la ñu yàlla séddu ku bëgg ñëwal jël ku bëgg toogal ñun li ñu am doy nañu kon ñàkk gi nga ñàkk xam yàlla bum tax nga ne yàlla kenn du ko xam kenn kooku yow la waaw kenn kooku yow rek la waaye ñun yàlla dañ koy xamle kaay ma wan la nag wala kaay ma xamal la naxa yi soriwut Cheikh Moussa dafa ne woon képp ku ko dégg lagal fekk si ma daaru su fekkee jullit nga alxuraan nga jàng indil kaamil bi li may wan ci laa la koy wan bu fekkee téere góor ñi hadis nga jàng téere hadis bi nga gëm indi ko ma wan la ci li may woote bu fekkee téere góor ñi ngi gëm sëriñ ba nga gëm tarixa ba nga nekk téere ba mu bind indil ma ko li may woote ci laa koy wan su fekkee borom xel nga te jàngoo ci yëpp indil xel mi ma wan la ci li may woote Cheikh Moussa li muy wane du moom moo ko def yàllaa ko def ci yow da ngay ñëw mu feeñalal sa wurus bi loolu lañ wax moo tax soo ñëwee dala koy feeñalal nga dem jaamu ji yàlla mu dem jaamu ji yàlla waaye tey mbooleem sëriñ si bind nañ bàyyi fi waaye tey seen ñoñ ñoo koy weddi maqaama bi moom la Cheikh Ahmad Tidiane dekkal ci Faas moom la maam Alaaji Malik woote fii lawlaa sukoonul alamina li xayri i laraahu hiyaanan waaye fa ilaahum xaribun bu nekkutoon ak nit ñi jeng gi ñu jeng jëm ci àdduna dinañ gis yàlla ndax fa ilaahum xaribun yàlla ku jege la moo ne inni xaribun ujibu da'wata daa isa daani yàlla ko wax ci alquran kon mag ñi li leen tegtaloo ba bind seen téere yi xam-xam boobu nag soriwut te ndawut bay làqatu te mu ngi fi ki nekk ci tarixa amul lay kuñ ne Ibaadu Rahmaan nga amoo lay ndax damay wax ñoom waxtu woo waxtaanee ak ñoom ci tarixa dañ ne dañuy diingat sëriñu jamono waxtu woo waxtaanee ak ñoom ñu ne téere alxuraan bi mooy wasila waa téere bi moom jàngalu la boppam ah kon ci téere ci foofu rek nga ko nanga waaye téere bi moom du moo la wax ay arafam sa morooma la ko jàngal kooku mooy jokkuwaay bi nga xam ne moo la mën a yeggal ci yàlla nit lépp lu muy am fii ci kaw suuf nit ni moom moo ko koy jottali kooku la yàlla def ne mooy wasila te kooku mooy yónni Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo ko fekk mim xaram dellu mim lay taxawee moo mën a jël jaam delloo ko ci yàlla kooku la Cheikh Moussa taxaw woote fii barki démb la ci daaru bàyyi leen li ngeen may defal te laaj ma li ma leen yoreel ndeke nag sëriñ bu ne dafa am lu mu yoreel taalibe bi su ko taalibe bi yëgee bu ko laajee wàcc na waaye su ko yëgut bu fekkee ku mel ni Cheikh Moussa la dina ko yëgal ne fii dafa am lu la fi bàyyi sant wi doo ko donn askan wi doo ko donn alal ji doo ko donn xam-xam rek nga fi mën a donn laaj ma ko ma defal la ko nga dem jaamu ji yàlla ma dem jaamu ji yàlla ndax sama jaamu yàlla gi bu ko taalibe yaakaar ëllëg yawmal qiyaam soxla naa ndax nee na yawmal qiyaam dara du fa doy te fu dara du doy loo fa yóbbu xeeb ko diguma taalibe ajjana dama lay xamal yàlla xamal nuñ koy jaamoo nga jaamu yàlla ma jaamu yàlla ëllëg yawmal qiyaam ku dee yàlla fay kum ci xamal yàlla ngay foog ku dee yàlla rëq sa ndigg te kenn du ko faj tribunal yàlla ku fa nekk jaam ngay doon Cheikh Moussa dafa ne yónni Yàlla Muhammad Muhammad dégg nga ni mu ko waxee nee na Muhammad mooy magum ngàllo gi buñ yeggee sax yónente bi li daraja di rëy rëy ab jaam lay doon ci kanamu yàlla bu fa ñemee sëqat yàllaa koy joxoñ laa wax waxuma laa keneen kuy kaala wala ngay takki weer lii lañ wax laa wax loolooy dëgg nit ñi nañ leen yee nekkuñ di waare ñun waaraate wuñ dañuy yeete kuy nelaw nag nit mën na koo yee waaye nit ñi nelawuñ dañuy nelaw xam ngeen ko jamono kuy nelaw mu ngi bët mu gëmm bëri te mu ngi lay xool da ngay yeebu sonn waaye du jóg parce que mu ngi lay gis jamono ci nelawul lañ ne liñ ñee di wax xam nañ ne mooy dëgg sëriñ yi binduñ ñu juruñ ñu jënduñ ñu jàppuñ ñu ay jaam ci toolum xare ñoo bokk borom laa wax yàlla miñ réeree lañ xamut moo tax ñu àkk leen suñ ko xamee nañ ñu ko xamal génn suñ digg ak yàlla gis nga patron du dig taalibe teranga sañ nag koo dig nag ndax su fekkee yoon ko teg wàcc ko waaye patron xam nga lan la war a def day fexe def ci taalibe bi xam-xam def ci moom yar
def ci moom jom def ci moom njub bés bu wàccee bu ko wàccee taalibe bi mooy takk ndigg li su nangoo sonn teraanga yàlla mu ngi ko làq fa yàq yeggut foofu la teraanga nekk képp ku sonn rek nangoo tedd jaamu yàlla gi naka noonu lu ci waaye dig nit amoo ko fexeel defar ko nag moo tax ma ne sëriñu jamono ku leen defal lañ bëgg waaye mënuñoo defare sëriñu jamono ku leen defal lañ bëgg waaye mënuñoo defare Cheikh Moussa nag soxlawul ku ko defal day defare moo tax may wax saa su ne di nga gis taalibe Cheikh Moussa boo xam ne da ciy nekk itam yàlla am gànjar gum ko mënee ci saayir bi mu toog ba mu yàgg mu ne li ma Cheikh Moussa defal ma ne bu dee kër la de Cheikh Moussa defalewut ndax am na saay-saay boo xam ne dégg nga maam gëmut yàlla gëmut yonent bi te lim ci am du jeex boo ko ne yàlla mun la yàlla amut te mën na la cee tabax ay di la ko may kon su fekkee Cheikh Moussa dala koo defal ko xanaa day segere bu dee oto la am na keneen tubaab yee koy liggéey moo tax may wax ne Cheikh Moussa defalewut day defare te defare moo të ëpp saay-saay sëñ Tuubaa dafa ne woon ab julit li muy wuutee akub yéeféer nga xam ne mën na ko am te ab yéeféer du ko ab saay-saay du ko am loolu bokkul ak poñetum àdduna bi loolu dëgg la njub la dëgg gi dootee ko ci leeru laa ilaha illallah nag sëriñ bu mat sëriñ dina ko defal taalibeem ndax day raxas xol bi ba leeru yàlla mën cee wàcc yàlla nee na xajuma sama asamaan xajuma sama suuf waaye xaj naa sama xolub jaam bu ma gëm sëñ Tuubaa ne sëriñ mat sëriñ yamoo day raxas xanil xal bi ci xol ray nan sikk xad yu dan soo yoo xam ne tilimoon na ko maal ma ko saleen sax bi na jaasaat ni jigéen def malaan mu am sobe dama ne malaan bu amee sobe mënta jaamu yàlla xol bu am sobe mënta jaamu yàlla laab ñett la dafa am laab ci yaram am laab ci yére am laab ci xol taharatu hadas taharatu xabas ak taharatu qalbi taharatu hadas taharatu xabas ak taharatu qalbi bii ñaar yii ndox a koy def waaye bi ci des leeru yàlla koy def loolu nag la ñu Cheikh Moussa joxal ci jamono kon ñu bàyyi xel ki ñu àndal kan la li mu woote lan la ndax jamono tumaranke na gën a ci taru lëndëm te fu yàlla mosayee yebal mu jadit ci jamono lii tax mu yebal ko mooy mu ñëw mu beesal waaye lan moo ràpp ba mu koy beesal loolu la Cheikh Moussa ñëw beesal bañ koy tuumal naan ko doo murit waaye sëñ Tuubaa moom lay bëggee ndax tey moo yëkkati yoonu murit Cheikh Moussa bu fekkoon feeñut ci yoonu murit kersa am ndax démb yàggu dara danga daan dégg ñu naan murit du xam yàlla sëñ Tuubaa ak coono bi mu daj li mu woote ku ci xamul yàlla lan ngay xam kon Cheikh Moussa sag la ci yoonu murit kon ñun ñi nga xam ne wuyu nañ ko fekk si ñii doon démb doon ndaw bi ñu ànd ak moom tey ñoom ñooy mag ñi ñun ñooy ndaw ñi nañ teg suñ tànk fexe bëgg lu baax bañ safaan ba di def lu baax di wax lu baax te sax ci lu baax lépp a ngi ci biir li Cheikh Moussa santaane kon jamono damay wax képp koo xam ne jot nga ci lii tu n'as pas droit à l'erreur waaye képp koo xam ne jotagoo ci na nga xam ne doona koo julit am mbindeef nga te da ngaa war a doon ab julit lii def nu julit nag loolu Cheikh Moussa woote ci jamono lii nag saa suñ koy waxtaanee damay wax dina am koo xam ne buñ koy waxtaan dañu jàpp ne dañ koy wax déedéet wutuñ ci lu la neex waaye wutuñ ci lu la naqari nag waaye dëgg la alxuraan dem bi muy wàcc waxtu bu wàccee boo ko yëkkatee am na koo xam day mer waaye am na ay yoo xam ne bu mu wàccee ci kaw yonent bi la dal waaye ñemu koo déexlu xam nga sawata wala bu mu wàccee ku muy waxal ku mu doon waxal yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaye dëgg la dëgg du romb bi nopp ndax boobu moom mooy darsu bi nga xam ne moo ñu war a jàngal kon nañ bàyyi xel ki ñu àndal ak li ko tax a ñëw jamono Cheikh Moussa damay wax su fekkoon day wut alal milliardaire lay doon ci jamonoom koo xam ne da nga daan bay di am teranga di jaay million di tasaare di ko tasaare jaam ñi waaye boobu li mu yor mu ngi koy jox ngir lan li ko yitteel mooy leeru yàlla gi nga xam ne moom la ko yàlla jox mu tasaare ko def ko ci xoli jaam ñi kii mooy sunu sëriñ te mooy ñëw pour yeesal jamono jamono du ñàkk borom waaye du am ñaar kii moo doon sëñ Touba moo doon Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane moo doon Seydi Hadj Malick moo doon commencé woote ci yàlla moo doon limaam mii doon woote barki démb l'appel la wax moo tax am na koo xam ne dina woote ba ñëw waaye ci biir woote bi buñ ñëwee xam ne woote na waaye ndax joxe nañ lim woote moo tax gars yi nee nañ limaam mooy rasulilaay ñun te duñ ko weddi waaye ñu koy wax dëgg la waaye dëgg ñoom mënuñ koo dëggal nit nag dëgg ju mënta dëggal da koo war a noppi yaa masala jinni wala insi aji boo daan laa indi rasulillah ilaykum
yéen jinne ak nit kaa leen wuyu sama man limaamu maay Rasulullah ci yéen moo tax ma waxtaan ak benn waay mu ne limaamu lu tax mu ne moom moo weexoon démb ñuul tey ma ne ko ki weexoon démb Muhammad la ki ñuul tey limaamu la Rasulullah weexul ñuulut waaw Rasulullah weexul ñuulut laa wax moo tax Rasulullah moo fenk ci limaamu woote Rasulullah moo fenk ci Cheikh Moussa tey woote moo tax Cheikh Moussa bi mu koy jàngale da koo jàngale ci président Senghor démb ku fi nekkoon président Senghor bi mu fi jógee ku fi nekk président Abdou Diouf bi mu fi jógee ku fi nekk président Ablaye Wade bi mu fi jógee ku fi nekk président Macky Sall tey kan la président Diomaye ma ne leen Senghor dafa gàtt te président gàttut Abdou Diouf dafa njool te président njoolut Ablaye Wade dafa ndelu te président ndeluwut Macky Sall dafa rëy te président rëyut Diomaye dafa tuuti te président tuutiwut président maqaama bi la koo koy leer Rasulullah kum dugg ci yow rek ñu xam ne dugg na ci yow moo tax Cheikh Moussa moo ko doon ci jamono nañ ko xam te tàllal ko ñooñ jamono xam ne li ñu yor ku ko mos a yor coow topp la waaye coow li nag na nekk jamono ak seen i wéddi waaye bu mu nekk suñ njubadi dëgg la nag nañ wax nit ñi dëgg waaye wax dëgg li muy neex neex jëf dëgg ko dàq te loolu mooy li tumaranke nañuy tàllal jaam ñi woote bi nag waaye bu ñu wittewoo xam yàlla ak jaam ñi ba fàtte suñu bopp ndax nag defaru moo ñu indi woon ci woote bi da ngay defaru ba weesu yàqu ba nga xam ne soo toogee sax te kaddu woo Cheikh Diomaye mii su toogee ci dëkk bi ak tund bi ko wër su waxul sax nit ñi xam ne defaru na dafa àndoon ak kilifa bëgg lu baax bañ safaan ba di def lu baax du baax lu baax sax ci lii la Cheikh Moussa woote te nee na pajuk aajo ci def lu baax la ak wax lu baax la nekk dama ne làmmeñ bu ko yàlla xootee wax a tax booy wax waxal lu baax ay cër yàlla defa tax mu jox la ko def ci lu baax kon muy def ak wax làmmeñ bu ko yàlla sottee xottee dama ne wax a tax ay cër defa tax kon nañuy wax ci làmmeñ lu baax di jëf ci cër yi lu baax lii la Cheikh Moussa wax te kenn mësu koo yem nag kon ndax ab taalibeem damay wax waxuñ na amut waaye dégguñ ko ci moom lañ ko njëkk a déggee liggéey ci yàlla ba xëy am juróom-ñeent fukki at ak nangam taxaw fi nga màggee fiñ la weddee fiñ la bañee foo xam ne du biiri soppe li nga fa am ci taalibe ñoo gën a néew nga taxaw ne mosuma mooy yàlla drapeau la yëkkati di waaye su ci yemoon rek ñu xam ne sax mën naa am ab taalibeem yëkkati xaalis teg ci taabal ji ne lii mu wax ku ko mën a dindi jackpot baa ngi kaay jël ko taalibeem boobu fekki na ko ajana waaye ba tey xaalis baa ngay ñaalaw kenn du ko jël parce que lu mu wax dëgg la ba pencum yàlla du dañ ma ne waaw ñun buñ ko xamagut war nañoo mën a mooy yàlla waaye buñ ko xamee nuñ koy defee nee na oto du fiir boppam oto boo dégg def na soog rek dafa dal ci moromam waaye xam yàlla ba pare di ko mooy nan la mën a amee kon nañ xam ne kii ñu àndal ku mos a woot ci yàlla moo la mën waxuñ ko nag pour bàkku de waaye wala laaxiratun xayrun laka min al ula yàlla moo ko wax ci alxuraan te yàlla lu mu wax dëgg la moo na mujj gu ñëw gën a rafet ëpp doole te ñun ñoo mujj Cheikh naa Cheikh Amara Tidiane Chérif lan la waxoon sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci ndodd ku lu góor yàlla sëñ Tuubaa ne dégg nga maam yàlla defal na ma loo xam ne defalu ku njëkk defalu ku mujj te dootu ko defal kenn Cheikh Abdou Khadre Jeylaani ne mulki akbaru min mulki laahi Cheikh Moussa ñëw ne maa gën a tabe yàlla ñu wax ko mu ne fépp ñu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne jaam ñii xakk saa mu ne ko jaam ñii mu bind te dig leen safara ku ko ci may te mën a dugal ñëpp àjjana ndax mu dugal leen àjjana dara wàcc benn loraange amu ci mu dugal leen àjjana benn loraange amu ci te bu ko neexoon àjjana safara lu mu ko dig fees Cheikh Ibrahima Cissé ne ko yàlla moo dig àjjana fees moo dig safara fees mu ne ko waaye safara bi mu ko diggee fees diggu ko ci ab lim fees rek la ko dig mu ne ko su ko neexoon mu jël benn pepp suuf wala benn xeer dugal ko safara mu fees mu jël ndëggul yërmandeem li teg ko ci biir safara mu fees dell mu jël jaam ñëpp tàggal tàbbal àjjana mu ne est-ce que mu ne ko waaye su ma ñëpp nangu loon ma def ko loolay dëgg tawhid bii Cheikh Moussa joxe xol bu mu dugg borom tàbbi àjjana nee na keroog ba nga xamee keroog nga tàbbi àjjana kii mooy suñ sëriñ laa wax ñun jamono amut ku ñuy roy amut lu ñuy roy ku dul Cheikh Moussa ñun jamono
jamono amul lu ñuy roy amul ku ñuy roy woote bi ku nekk ci yow yaa war a yow la jamono war a dëgmal jox la kanam di la roy moo tax li nga wax ku tilim daal jaaxalu ko ndax lan moom du daw tilim sëriñu jamono nag saabu yi daw tilim lañ ku baax rek lañ bëgg a àndal di gis ngeen ko gaa yi ñuy wane dégg nga maam ñi bëgg di leen présenté te dégg maam médecin ku tawata ko fi tax a nekk Cheikh Moussa looloo ko fi tax a nekk laa wax nañ tàllal nit ñi dëgg te buñ ko paree ñu jëf dëgg gis nga sëñ Touba bi muy jàngale dañu wax alxelmu wal xamal jawharaani xam-xam ak jëfee ñaari wurus la wax demal ci mat la bu sifaay bu ko sëñ Touba di jàngale wajxal na nga def xam nga wajxal ñaan la waaye ñaan guñ la may ba pare nga toroxluwaat defal koo koy wax rek am nga ci moom digal te yàlla la naan defal wajxal na nga defal jamial xolamaa yi mboolem borom xam-xam yi xaamili na ñuy jëfee seen xam-xam buñ ko jëfeewul amul njëriñ wajxal jamial xaamili na mboolem ñuy jëfee nag muxlisiin nañ ko sellal xam-xam boo ko jëfee te sellut amul njëriñ wajxal jamial muxlisiina saahidin wajal jamial saahidina naasihin wajal jamial naasihina faayisiin wajal jamial faayisiina saadiqiin xoola fa mu ko yóbbu étape par étape la kon kii la ñu àndal Cheikh Moussa xam-xam la ñu jox nañ dëggal xam-xam bi dëgg la nañ fexe teg suñ tànk ci dëgg te teg ko ci njub dëgg mooy leeru laa ilaaha illallaah ci xol njub mooy yoon ci Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam te ñun njubug yonte biñ koy seet biñ siggee Cheikh Moussa lañ jàkkaar lool yonte bi mbooleem jikko yuñ ko taggee dama ne ñun buñ koy xool Cheikh Moussa lañ janoon nañ xam ne folowut te bu doon sonn ñu ne day sonn ci jamono tayiwut kenn mësu koo yab mu taxaw woote ba joxe ginnaaw ñu bëgg fee nekk di fo gis nga woote bii képp ku ko foyee doo dee ba pare doo ko am loolu naqari de fii ngay gisee loolu naqari ndax mag du liggéey ay gone di yàq nañ wax ak jamono nag baax na waaye nañ xam ne defaroo ñu indi woon ku fi defaruwul nag gis nga clim benn courant bi ci nekk mooy seddal biir gi waaye mooy tàngal biti gi leeru laa ilaaha illallaah dama ne fa la ñuy defaroo waaye ku ci yàqoo dootoo defaru moo tax maam Cheikh Rafal daan wax ne fu waay yàqoo boo ñëwee ci man ma defar la waaye ku yàqoo ci man dootoo defaru gis nga mbonte gu mën a nekk ci àdduna bi góor jigéen yi gama gaa ngi koy coow LGBT yi nañ ñëw li leen defar ñoo ko yore xale yi nga xam dañoo yàq ba wut carte di jaay seen bopp nañ ñu nangul ñoo leen di defar ki nga xam ne loxo bi mënut a toog ba fu mu fekk alalu jàmbur jël ko moo xam autorité étatique nga wala nit simple nga li lay defar ñoo ko yore ñëwal wuyu suñu boo ñu dégloo ñu defar la waaye ku yàqoo ci ñun waral réew mi yàqoo te dootoo defaru moo tax alxuraan boo demee ci aaya ba dafa ne wa saarixu wa saarixaatu faqtun aydayhumaa góor yàlla yi ne déedéet dafa ne faqtun nañ ko dagg yow sa téléphone bi yaa ko liggéey yàlla liggéey loxo bi ma sàcc sa téléphone bi nga yàq li yàlla defar li nga yàq ak li nga defar ak li yàlla defar lu ci gën moo tax xaarif ba ne buñ ko dagg nañ ko raxas faq si loo loolu la Cheikh Moussa di def moo tax day génnee nit ci biir jëmm jañot sikk ko xool jàngoro ci nekk raxas ko ba mu set delloo ko ci biir jëmm nit kook dugg réew mi di dukkat damay wax di wër réew mi duñ ñoom te duñ moom moo tax may wax ànd góor yàlla yi ak ñoon jamono ànd ceeli la ak ginaar duñ ko leen boole waaye su naaw jotee ginaar xam ne du ceeli ñun ak ñoon jamono noonu la ñu àndee xam-xam bi ku Cheikh Moussa pare ci yow moo tax mu ne tawhid laa joxe tawhid du nekk ci làmmeñ tawhid mooy tax nit mën a wéetal yàlla waaye ma ne nit ñi dañ naan wéetal yàlla boo koy wéetal daf fii ne nga ne fi Cheikh Moussa bu paree ci yow da ngay wéet di yàlla képp koo xam ne mënoo wéet di yàlla rek da ngay wéet di yàlla xaw ma dégg ngeen ma wala déet képp koo xam ne mënoo wéet di yàlla rek da ngay wéet di yàlla kon maqaama boobu tawhid moo koy def tawhid nag xol bu mu dugg ñu yëg ko gis nga nelaw heure bi laa bëgg nelaw mën nga koo wax de waaye ku ci tëdd heure bi laa nelaw doo ko wax de waaye nelaw kum dugg ci yow rek ñu yëg ne nelaw dugg na ci yow tawhid bi Cheikh Moussa joxe kum dugg ci yow ñu yëg ko laa wax du ay caaxaan nañ bàyyi caaxaan bàyyi fo bàyyi ànd ak ku koy def bëgg lu baax bañ safaan ba di def lu baax di wax lu baax te sax ci lii la Cheikh Moussa woote bàyyi tooñ bàyyi fayu bàyyi xëccoo te sax ci alhamdulilah ala kulli haal jamono yegg na ci taru yàqu nañ yee nit ñi te buñ leen yee ba pare tax ñu yeeral ñu jiitu leen ci
lii mooy dëgg nit ñi bëgg nañ àdduna te li may wax mooy loo xam ne doo ko jàpp li ngay topp doo ko dab te ki lay topp doo ko raw lu ciy pexe li ngay topp mooy àddina ba koy tëdd kan nga fi gis mu dee ta mébétam mi mat hakka saa waaw moom de def na ko ñaanal leen ma dem ñaanal defatuma fi dara waay cey suñ góor gi waay guddal fan te wér moom rek ko def moom rek mébét ndax li doon mébétam mooy xoli jaam ñi leer yàlla nekk te mission accomplir na ko waaw ndax nee nañ nit dañ ne am na foo xam ne su fa tolloo ci tawat wala mu toll fa ci bëgg a dem na ko mbokk yi ñaanal ci biir bokkam la daan tëdd naan defatuma fi dara ñaanal leen ma dem ñaanal leen ma dem ndax mat na sëkk parce que xam na ne lim fi bàyyi day jàll lu ko Alaaji Moustapha Gueye waxoon li ma jaaxal mu ne ko jarul wax xam naa li nga bëgg a wax li la jaaxal mooy mag laa waaye dinaa ko def ci ndaw ñoo xam ne ëllëg soo bësee seen bakkan yi même muñ nampoon seen waajuru jigéen di génn ñu koy waxee noo xam ne mënuma ko waaye Alaaji Moustapha Gueye yàgg na fi ba seede loolu kon kii la ñu àndal nañ ko bàyyi xel fexe waaj xam ne xam-xam bi pour defar sunu bopp la biir gi nag bu defaroo foo mu feeñ ci biti kenn ku nekk lii xeeñ ci saañ bi daal ci biir butéel bi la nekk tawhid ku mu nekk ci yow damay wax da maa fekk ngay nelaw damaa xam ne nelaw dugg na ci yow waaye deegu ndaw la tawhid nag naka noonu kenn xamut fu nelaw di jaar ba dugg ci yow waaye bu duggee rek nga yëg ko kenn xamut fu tawhid di jaar dugg ci yow waaye neewoon na diw la ci malaan diw ci malaan royaat rek tawhid bii mooy toog mooy la nga xam ne moom la gaay di misaale rek ca tóoru Sina ñu ne benn ferñeent moo feeñ wala benn toq leer waaye leer feeñ na rek waaw noonu rek toq boobu rek mooy wàcc xolub jaam toq la rek toq bi nag su ko jaam di dundal mooy dem ba fees xol bi sar jàll ci ruu gi tas ci mbooleem mi cëram yi mu mën a jaamu yàlla te dootu ko bokkaale te yàlla bokkaale du ko bale de jaam ñi nag dëgg maam lu ne fexe nañ ba xam ko ku ne fexe nañ ko ba xam ko tagg seeni morom moo leen gën a bàkk seeni borom dama ne da ngay wax sëñ Touba ñu ne kenn du ko roy nga ne Cheikh Tidiane nga ne kenn du ko roy gaa ngi yor mbëri lamb yeeg fubalkat yi ah mbëri lamb yi gisoo ci numéro 2 yi ñoo mën numéro 1 yi fubalkat yi numéro 2 yi mën numéro 1 yi nañ ko roy bu fekkee meluñ ni moom it gën sunu maas démb la woon màggal soxna jaara gi jigéen ñëpp koo ci wax dana am ñoo xam ne dañuy passé Ndakaaru wala ñu jógee bitim réew xam nga buñ demee lu ñuy wax fii moo doon bojjukaayam ana kan moom mën a gisati bojjukaay maam jaara ci kaw suuf ba fekk fa xetax buñ la ko wanee ngay bërëngu du ñàkk bopp waaye lim nangu woon kay demal nangu ci ko rek nit la woon comme nit ñi rek dafa bëggoon lu baax bañ safaan ba lu ñuy ndamoo maam jaara mii de ba jëkk amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu